Assalamualaikum warahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Jang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi ñu ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennel tey nag ñu nekk ci juróom-benneelu fanu gàmmu ñu nekk ci diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ba tey ñu am foofu seetlu ndax Serigne Touba boo seetloo xasida yu bare rek da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee durus nga gis ci daal ak seetlu goo xam ne daal daanaka da ko ci tagg yu yéeme yoo xamante ni daal yéeme na daal ci xasida yu bare léegi nag sëñ Mor ñu bëggoon laa laaj Serigne Touba moom lu tax mbindam nan la wuuteeg mbindum ñeneen ñi. waaw soxna Bisri ñu ngi lay ziyaare bu baax di ziyaare bu baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ne ñu ngi toll juróom-benn fanu gàmm ñu toll woon diggante sëriñ bi ak yonent bi waaw tey question bi nga laaj ci diggante sëriñ bi mbindam ni mu wuutee ak mbindum gaañi loolu moom wuute gi day bëri lool ndax wuute gi li ci njëkk rek da ngay xool sëriñ Tuubaa maanaam ni mu daan tagg yonent bi dafa wuuteeg képp koo xam ni daan nga ko tagg yonent bi ndax sëriñ Tuubaa tagg yonenteem bi ndax boo xoolee dem waxan naa la ni la dafa jaayanteeg moom ni ko juróom-benn weer dama koy julli ci yow juróom-benn weer dama koy tagg ci at mi mooy salaatu sitta bi ma def sitta taatihi batamaati saa yi mooy juróom-benn weer yëpp dama koy féetewoo xas gu ma tagg rek xas dëgg jullee doon juróom-benn weer rek xas dëgg tagg moo tax am mbindam wuuteeg mbindum gaañ ñi donte ñoom ñëpp lu baax la doon def ndax la doon tagg rasulullaay waaye Serigne Touba nag bul fàtte ni rasulullaay ci boobu moo sàkku Serigne Touba nekk ab liggéeykatam loolu day nekkaat li tax seen mbind wuute ndax alal lazi talaba kawniyal xadim lahu salaama zil bariyati xadim bokkul ak raama rasulullahi mi ilaahi kaw ni xadima wa abdullah moo tax daan na bind rasulullahi di ko taggay xasida yu yéeme léeg-léeg xasida yi sax daan na dem ba di rasulullahi di nekk ci àll maanaam comme niñ ko mën a waxee ñu dégg ko maanaam di daanu jël ndax bindin ko moo yéeme ndax moom nee na bu ma sëppee sama xalima ci sama daa arasta yëngu kursi yu jaayu malaaka yi sàbbal isa katabtu tazza arsul baaxi wa sabahat malaayku tibaaxi nee na su ma sëppee rek yooyu yëpp arasu yàlla ji day yëngu ku malaaka yi di sàbbaal loolu nag day nekkaat tolluwaay bu rëy ci diggante jaam bi ak boroomam lu mu jëf ba am loolu ndax daan na bind di tagg rasulullaay di ko tagg ba daaju xong ji mu war a bindee rasulullaay Muhammad turu Muhammad bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee amul day jël saatu dagg ci loxo bi jël deret ji daal di ko ci sëpp daal di bind turu Muhammad kon xam nga kon loolu bëgg moo toll foofu dem bay dagg sa bopp di jël sa deret di ci bind turu Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon loolu bëgg koo tagg ak sa tagg wuuteeg tagg gu moo tax wuuteem tagg taggam wuuteeg taggum gaañ tax mu ne xasiidati faaxat xasaidal kiram wali taquud abadan xayral maraam sama xasida yi kawe na mbooleem xasida gu waaju baax joo ma sa gis maanaam képp ku ma sa tagg rasulullahi rek sëriñ Tuubaa neen sama xasida kawe na say xasida ndax sëriñ Tuubaa buñ fàtte ni jëkkula tagg rasulullahi waaye mu jëw koo tagg waaye lu tax kon mu raw ca am mbindam gën caa fes gën caa siiw ndax mbindam danaan dem ba di bégloo rasulullaay te sëñ Tuubaa nee na tabassamal muxtaaru min jinaasi mun zubada bihi bukkal ba na xanaa si sëñ Tuubaa nee na sama mbind boo koy jàng rek di ko nettali di ko jàng nee na rasulullaay fa mu nekk day muuñ di bég naan saa waajaay bindati muy Ahmadu ndax sëñ Tuubaa nee na tabassamal muxtaaru min jinaasi mun zubada bihi bukkal xanaa si iblis it noonu lay dawee rek di yuuxu di fër naan fu ma jëm ak kii mooma sonal ndax mbind mi da koy déranger waaye dañ rasulullahi moom day bég fu mu toll ci sama xas day di ciy kontaan lool moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax mbindin maa woote nga xam ne dundam gépp da koo sax ci tagg rasulullahi ak di julli ci moom di ko liggéey amuloon benn jot ci circonstance yi mu koy tagge ma dax tuxu la daa maa yomba Libreville dëkk yoo xam ni kenn mos faa toog di liggéey rasulullahi Sëñ Tuubaa dafa daan toog jël xalimaam sëpp ko di tagg rasulullaay di ko way di julli ci moom ci xeetu jullit yoo xam ni kenn yéeme na lool nga xam xasida yim tagg rasulullaay rek nga xam ne jës bu muqaddimaat muwaahib ak yeneen ñoom ma faatax bis rek jaale ba toog yépp nga xam ne xasida yoo xam ne la tey jii boo ko doon jàng da nga cey gis loo xam ni boo doon jàng ganeen xasida doo ko ci mën a gis ndax yéeme waaye gu ca nekk ci mbindin ma waaye ci façon baat yi muy utiliser ngir mën koo tagg rasulullaay nga xam ne day dem ba du àgg ci xelu gaañi day dem ba maanaam day yéeme lool moo tax Baye Moussa Ka doon wax naan te semmal nañu daa woy arab ca daymaan te jaaxal nañu daa woy ajam ca Soudan te yaaram ya fi daa woy nga nii leen àddunaan
ka bu sayrin wa kaabun géwal ba xasaan bu tawreet ñëwaatoon nga far di isa nga far di Musaa bi ñu ñëwaat nga far di isa zabura nga làmboo ba far di daawud te furxaanu nga yeesal ba far di mahmud ni ko sa téere xasida yi mooy mbooti lawxi mahfuus boroom kun di la gàgganti mbàkke yaa fees ca mulkooki malakoot lay fanaane ma jaal malaakay jabaruut ya far la wër di sàbbaal yooyu yëpp li tax mu koy xeetu taggin gi mu daan tagg rasulullaay waaye xeetu yéeme gi xës daam yéeme moom Sëriñ Tuubaa moo waral lool nga xam ni xës da goo ci jël rek nga xam ne da ngay jàng xës di Sëriñ Tuubaa xoolal xës da gu mel ni Jazbul Xulub rek da ngay jàng di xam siira yonent bi di julli ci moom di àgg ci yàlla maanaam mu tënk lu bëree bëri mu lay nettali jaar-jaar yonent bi lépp ci benn mbind mi ci benn téere bi nga xam ni yéeme na loolu daal xam naa bis bu ñu demee bàgg ci wàllum xës de dinañ ci gën a àddu bu baax a baax kon ñu ngi yemale foofu suñu kàddu kon ngi la wax ne daal soxna Jaara ci tënk daal Sëriñ Tuubaa xës daa moom moo gën a kawe mboolem xës dëgg waaye ma sa bind rasulullaay ndax xasidati faaxat xasaidil kiram Sëriñ Tuubaa waxaat ni ma dafa nabi xaadadi maalam yura chakli fi daarin chakli lañu wax tagg rasulullaay kenn laa ci awma ci morom kon daal ñu ngi wàcc fa suñu kàddu ba suba ak jàmm soxna bi waaleykum salaam wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou kon yóbbalu bis bi mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di rafetlu bu baax macha allah sëñ Mor leeral yi am na solo kon xam naa bu ko defee rek képp koo xamante ni rek am nga ci loo xam ne bëgg nga ku la ko leeral ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne tamit moom mooy ci xasida yi xam naa kon nga tàppe rek seen YouTube Kennel Ahmadou bu ko defee nañ la si indi ay leeral ñu ngi leen jaajëfal baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah